solo fi ñuy tëj ak yow mooy li jëm si mbirum réseaux sociaux yi. yow en tant que mère de famille tëjee ko foofu mooy li jëm si mbirum réseaux sociaux yi jamono yi gis nañ ne daanaka arnaqueurs yi ak tamit xale yi jigéen ñi ñu siy def lu nekk ñu leen di jël di leen def yoo xamante ne jamono bu njëkk jigéen ñi nga gis dañuy jël seen numéro téléphone di ko dugal si Facebook bi naan di la jox RV pour nga dem nga jox leen 10 000 ak 15 000 yow en tant que jigéen li nga gëmee sa bopp di liggéey yow loolu ban jàngat nga si am. jàngat bi ma ci am mooy li may wax rek lépp rek dama koy delloowaat waajur yi parce que réseaux sociaux am na lu baax am na lu bon lu am lu ñi fay dugg pour lu baax la ñi ngi def lu baax ñi fay dugg pour lu bon it ñi ngi def lu bon waaye nag ñooñu bonuñu dañoo réer nañu waxtaan ak ñoom rek ñu daal di delloo si seen bopp parce que gis nga mara naan bu la taxee naan fóotit su robinet yi ibbee mu ñaaw nañu delloo si seen bopp jaan amuli tànk waaye fu ko neex lay dem déggoo ma de comme nañu delloo si xel yi te delloo si xalaat yi te xam ni nag tubaarkàlla macha allah daal réseaux sociaux yi am na lu baax am na lu bon loo fa wut rek loolu nga fay am boo wutee lu baax nga am lu baax soo wutee lu bon it dañ ca doyal ndax tubaarkàlla macha allah àdduna bindoo noonu na sama rakk yi nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu baax tey xool lu baax tey jëf lu baax loolu daal laa leen digal. artiste nga sax yow daanaka. parce que nee nga fii sànq yow ku la jox ne la wayal nga way. damay way de te jamono bi gis nañ ne showbiz bi yëngu na lool. trop diggante ki nga xam ne muy Wally Seck. ak Sidi Diop. gaa yee ngi jaxase di indi ay détails ak yooyu jàppal bàyyi gis nga keroog Wally Seck dafa tëgg Vogue dimanche Sidi Diop tëgg. keroog tamit bi Sidi Diop di tëgg soirée pompe à gaz yi Diop. soirée ba tas gaa yi naan Wally Seck moo ko def ay àndandoom yow loolu en tant que yow tey nga xam ne artiste nga en même temps. nga toog ci plateau di def émission ñëpp di la seetaan yow loolu ban message nga ciy jàllale diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Wally Seck magu Sidi la. Sidi tamit rakkam la. ni ma ko mën a gisee que ni. la sëriñ ba doon wax rek sëriñ yi jaxasoowuñu. taalibe yi ñoo leen di jaxasee. artistes yi jaxasoowuñu. fans yi ñoo leen di jaxase nañu moytu fans yi. te man leer na ma xaw ma Wally Seck. gisuma ko waaye defut loolu yónneewut loolu ay fans ñoo am problème ci seen biir jeex na bu ci kenn wax kenn lenn parce que kay wax ci sama jàngat rek laa wax parce que sa ku ne sa gis-gis ngay wax nañu moytu fans yi ak dégg naa ak wax naa man giseewuma loolu ñu gisee noonu nit fu ñu daje il faut coow am fa ndax ñi bokku teen ñooy laxasoo ay gocc déggoo olof de ñi bokku teen ñooy laxasoo ay gocc koo bokkalu teen mënoo laxasoo moom gocc seen buum duñ laxasoo nañu yërëmante yiirante te yéenante jàmm soo bis dara nekku ci géej la kenn mënu koo jeexal da ngay tànk jox sa morom mu tànk te ku ci nekk rek am nga sa tuur su jotee na rafet su jeexee mu rafet bu néewee baax na su yokkee baax na ñooñu ñaar ñëpp samay rakk lañ ku ci nekk maa ngi lay ñaanal jàmm ñaanal la dal te bañ a déglu ñenn ñi waaw parce que voilà waaw am na ñoo xam ni yàlla noonu la leen bindee seytaane nit la ku sol mbubb di sol parfum di xeeñ lu neex foo dugg mu dugg fa foo taxaw mu taxaw fa yow nag yaay yeggalee sa xel xam ni yéen ñaar ñëpp man digaluma leen daal coow li te nii Wally réagir neex na ma Wally ku ma neex la ndax dal na tontuwul daa xool ci baayam Youssou Ndour musa tontu kenn bu mu tontu bu mu faale bu mu jégle nee na bul toppatoo bul faale sama patoro way na ko te dee ko sóoraale lii laa leen digal ñoom ñaar ñëpp nañ ci abonné daal di ut information bu wérte woon ndax lu leen leer rek la ñuy wax ak lu leen di bégal ay ca sama gars yi internet yi waaj leen BMP TV mu ngi foofu ci Refane di wax ni képp kuy doomu Refane rek yaa tax mu teew pour bégal leen ak information yu wér te wóor BMP TV bawal yëpp yéen a ko moom doomu bawal a ko moom nee nañu ku wàcc sa ànd boo yéeg fekk fa borom toog leen ci ànd bi te téye ko bu dëgër bu benn cendre wàcc doom bu mu laal suuf lii laa wax. jërëjëf yàlla la yàlla defal jàmm. amiin sama dernier mot mooy di ñaanal fans yi jàmm. di fans yi nga xamante ne xamuñu ma. te fuñ ma gisee ñu ne ma yàlla na la yàlla fal cat. fuñ ma gisee rek loolu lañ may njëkk ñaanal ñoom it maa ngi leen di ñaanal yàlla fal leen cat. bàyyi leen ñu yeggalee seen sago. di ñaanal leen jàmm di sàkku si ñoom ñaanal ñu nit yàlla la fal ñu cat. di wax ni fi ngeen ko jàpp yéen internet yi foofu la BMP TV information yu wér te wóor lépp luñ leen wax rek lu ñu teg ci point la def ni jaan amuli tànk waaye fu ko neex lay dem lii laa wax ak dërëm yaay jàpp leen lii
jërëjëf mbokk internet yi kon tey fii lañ ñëwoon doon waxtaan ak Deureum lu jëm si mbirum actualité fii si réewu Sénégal jamono yi nga xam ne gis nañ ne lu jëm si mbirum showbiz bi coow bi diggante Wally Seck Sidi Diop mbirum li nga xam ne muy immigration clandestine beeg yëpp daanaka Deureum joxe na si xalaatam si lu leer jërëjëf ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen doxaat dox dar yëpp ba beneen yoon.